ok dama koy duma de barki sëñ Fallou ma koy duma du ma ko may dara waaw maa ngi ziar maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay noonu nga ko defee nag tam avant ngay ñëw rek seetaan naa émission bi seetaan naa ko ñuy dagg seen yaram di gaaw seen bopp ma nga xamal nank rek nank méttiwul bi booy bu ndaw bi la influenceur Pikine bi su ma jógee Pikine jóg àdduna jóg bu may bàyyi xel moo bëri kooku nekku woon sax maam moom barki sëñ Fall warul joxe may jox warul wax may wax ñoom kooku ñu làq si ginnaaw dama ko humilier si réseaux sociaux yi ba xamatu lu muy nduróo mu ñëw samp El Hadj Diouf man li ma jaaxal ci làmb ji mooy ñoom seen bopp dañoo ne waa Pikine fu mu nekk nii comme que mbëru parcelles yi daan lañ mbëru parcelles yi léegi influenceurs yi doo dégg ñu ne foo dégg nañ ko sot ñeme amu fa te làmb ji tamit ñu ko tëgg sax waaw loxo parcelle la ñu ngi si waaw Ousseynou promoteur bu mag bi Ousseynou nekk Italie xam nga di borom baax dugg suñu live xam nga lépp si loxoom la jaaree nag maa ngi koy nuyu au passage xam nga di ko ne làmb ji man ragaluma si yotaa man ragaluma fu ma jëm man Pikine lañ ma yónni yàqamti ma barki sëñ Fallou daa am fuñ toll jamono ji ñu war a yëkkati drapeau bi fu sori may woo doowu Pikine yi nag combat bi yéen laa ko jëlal ñoo leen ngeen soutenir ma ànd ak man ànd ak non lii commencement la rek waaw lii dañoo ñëw pour wan ni combat bi taxaw na combat face à face bi ci global textile wala face à face war a amee Assane Fall tamit dugg na ci làmb ji nee na El Hadj Diouf ak Pikine Dakar ku ci ne moo la amel jesner tabaski waaw kooku bu ko defee da ko war a def global textile ñu ngi koy bëggee bu baax di ko jox sa wàccuwaay waaw dégg nañ message am ñëw na man jesner yi rek taxu ma jóg de mais El Hadj Diouf moo laa soxla man ndaxte man lu ma mer si waa parcelle kooku laa ko mën a yebbi ndax mi ngi wër di takk rajo yi di ndellu boppam di gaam boppam ma lay laaj na xam gaañ woo bii booy bu dëgër bi la bu këf bi maa leen gën a dof fuuf barki sëñ Fallou kon Demba ni muy jàngee bëre Demba moo may jox kale bu ma koy daanee si kàttanu yàlla Demba Baldé kooku du maax moom kooku média ñu boole mais du maax moom dama ko laaj sànq mbapat nga bëgg mu ne ma bëre dóor man yabuma samay supporter yëpp waa Pikine bay bëre mbapat ki day ñëw taxaw ñu jexaat ñu reyante lu ko benk ñeen ko te su ma ko fekkee booba date bi am na date bi kay fu mu nekk nii suba la ñuy joxe date bi fi signature contrat bi taxawee lépp incha allah date bi génn jeex na man suul tànk yi ne ngeen yaram bi barki sëñ Fallou bi bu këx bi la séeri mati maa ngi gis na mu si dugal mati te bu si dugalee mati lay gën a métti si moom Diouf de nee na ma xalaatul Modou Lo dugg Pikine def li mu fi def Franc ñëw moom mi ñëw fi di daanu man doomu Pikine bépp buy takk ngemb moo may yóbbu stade ma koy ne peesi booy waranka moo may yóbbu stade ak ñeneen ñu des ñëpp ba si mbër bu mag mbër bu ndaw du ma bàyyi kenn lamb ji lamb Pikine la ñu bëri nag dañuy yaakaar ni poisson d'avril la lu ama def parcelle waaw loolu la Pikine Dakar noor a ñëwaat def ko parcelle nga ni lu ama def parcelle loolu la Pikine Dakar noor a ñëw defaat ko parcelle li ngay wax ni Modou Lo rek moo ñu rëcc si parcelle Modou Lo déggoo ma de dégg la laaj ñu la yàgg seetaan làmb xam nañ baax lu may wax boo toogee dégg booy parcelle yi naan waa Pikine suñu ay gâteau lañ waaw ndax dañu war a gaam seen bopp ñoo aye ñoom dañoo war a gaam seen bopp ndax ñoo aye loolu dañ leen koy may waaw dañ leen koy may seen vidéo moo leer instant yi nii ñoom ñoo aye dañ leen koy nangul mais ñu bu ñu waree ndellu suñ bopp gaam suñ bopp ñoom ñëpp dañuy toog xaar bi caq mu njër bi la jër rek dem est-ce que xam nga ne lamb ji boo daanu waa Pikine duñ la ko bal ndax yaay moo tax nag yemuma waa Pikine nañ toog xaar leen lépp lu leen mës a métti si El Hadj Diouf ak parcelle rek Pikine Dakar bi ñëw na jóg pour faj waaw man Pikine Dakar maa wax loolu dégg lii rek sa soxol day neex ci Pikine ma ne lu ñuy wax link yi fii lañ buujoo te ñett rek laa siy tudd waaw Amadou Ba Ropoy Dominique Amadou Ba kooku kon xam nga ko borom immeuble bi waaw kooku xam nga rek ñu ngi koy masuwu tamit waaw di ko masuwu nag temps yi dal ko xam nga États-Unis restaurant bu mag moo taax te bu tàkkee kon doomu Pikine yi am nañ jour boobu lu ñu métti ñu koy masuwu baax ndaxte ba mu la koy man affaire bi yëg naa ko buusa def si vidéo xam nga ñu koy masuwu di ko ne lii yaan na fi yem bari sëñ Fall bilaay ñu koy masuwu baax waaw kañ ETDR Touba Darou Rahman gara kañ kooku lu ma nekk mi ngi si bëgg ma bëgg sama jabar waaw combat bi combat am la maa ngi siy woo kañ ETDR Touba Darou Rahman maa ngi woo Daouda Wakaam kuy sonn si Ama di sonn si famille Ama Daouda Wakaam maa ngi siy woo bu baax
waaw kooku daf ñuy jàppale di ñu waaw maanaam di ñu yër si lu nekk quoi waaw maa ngi koy gërëm di ko sant di bëggee kuluxun nag képp kuy jàppale Pikine Dakar mu ngi la si woo di woo Bamba borom Italie mu wax Demba Bale maa ngi leen si woo bu baax waaw di si woo Ama Bale Boy Niang làmb ji sa làmb la Eumeu Sène làmb ji sa làmb la Prince Boy Waranka yéen mbëri ndaw yëpp jaru may lim nag su ma naree lim émission bi fii lay yem mais Pikine Dakar mi ngi leen di woo Samba Ndour Sali Sissoko Baba Sissoko maa ngi ñëw léegi sa kër ndaxte jëm naa avance Jamil Nourou laa kooku du ma ko mos a fàtte boo nopp woon sax man ma wax ko ndaxte kooku xam nga day jàpp si Pikine suñuy cant yi rek dafa yëkkati xaalis bëri jox ma ne ñu cant leen konte ama nekk fi sax moom def na lu ko war Xaadim Dukure doowu Pikine bi moom tamit mu def geste bu rafet man ñooñu laa am ñu may woo Xaadim Dukure maa ngi lay woo si combat bi sa combat la di woo Paata Bale Paata lépp laa jël teg ko si loxom mais ñu bëri dañuy yaakaar ne nag ak mois d'avril bi ñu nekk lii poison mais yëpp moo waa Pikine day def ay mois d'avril loolu dépassé nañ ko loolu mi ngi suñu ginnaaw lamb ji taxaw na avance yi génn na lamb ji taxaw na suba face bi képp kuy ñëw na nga ñëw jàppale Pikine Dakar ñu ànd dem dugg Parcelles rajaxa fa séquence ko ñëwaat biir Pikine ragaluñ loolu ñooy ñëw na nekk biir néegam wala biir rondalam face à face bi am soriwul ko mo doole barki sëñ Fallou laa wax ba waa Pikine laay wax mafia bi ada beur teg naa ko sa loxo Ziggy Marley mafia bi xool ñoo ñu ànd dugg Parcelles bu jaree loué oto Pikine Dakar loué oto am naa moyen bi am naa ñu may jàppale nañ ñëw taxaw si jàpp si waaw li may ci ñaan nag di ko ci sànni mooy waaw ñi nga ci woo ñi ñëpp yàlla may tan may leen wér nañ wér waaw may ñu wér may ñu tal dëgg la si adversaire yàlla may ko talmal ko wér dëgg la may ko fekk ba bis ba dëgg la si bis baa nag moom dëgg la macha allah doon waa Pikine dañoo jóg samp seen mbër muy kan muy Pikine séeri mati di doomu Pikine waaw kon war a sigil waa Pikine su boobaa li may ñaan adversaire am nag bu mu daw bu mu puus bu mu paas bu yeboo nag na dem woy Modou Lo contact wala mu dem billaay wallaay ragaluñ loolu nee na Modou Lo ak Franc na dem sax waaw bu ko man kooku su ma ko daanee ba pare Franc na sànni ngeen moom ñëw ñu takk ko maye ko macha allah yàlla tey ñu ragaluñ fi ñu jëm de yàlla may di woo nag waa diaspora bi ma ne di woo waa diaspora bi képp ku may bëggee Ibrahima maa ngi koy bëggee kooku day sonn si ama xam nga waaw ak waa Gambie maa ngi leen di gërëm bu baax waa Gambie surtout waa Gambie maa ngi leen di bëggee seen Serigne Ousmane waaw maa ngi lay bëggee bu baax di bëggee tamit Mati sama soxna sama jabar di gërëm sama yaay sama mag Ibrahima làmb ji sa làmb la Adama Wade làmb ji saw làmb la ñëw leen bu leen xaar ma leen di woo ñëw leen ñu àndandoo daan bi bëre bi lépp lu fay neex ndax ñoo koy def barki sëñ Fallou lépp lu fay neex ñoo koy def e ba ñu dañoo mën bés mën foo bi te bu lekkee avance bi ba Pikine mais bu lekkee avance bi laa ba Pikine Dakar commencé wàccaayam ba gis vidéo yi di daw ngir yàlla bu mu delloo avance te xam naa ni yebul waa Parcelles bay delloo avance non combat bi jëluma ko pour waxu comédien de dama ñëw pour samp sam bopp dëggal sam bopp lamb ji ndeyu kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko Pikine Dakar ay wax ak yéen influenceur bu mag bi nee na su paree ci yow ci Alaaji Mbay la jëm wala kon du yegg si Pape Sarr du moroom na teggi bëtam si Pape Sarr Pape Sarr lu ñu doon nii tey moom la kon na jox Pape Sarr cër na ko jox respect na ko kooku liggéey na lu ne biir Pikine moom liggéeyul dara Parcelles lu dul takk rajo yi moo kooku si wetam di takk ndel yi di wax góor a mbaxal moom xam na moom fu ma ko fekkee wàccee ko kore yi ñoom du ma leen jaaral la yem dama leen mën dama leen di duma fii duma leen fee si géew gi ma duma leen si réseaux sociaux yi ma duma leen te su ma leen yónnee du ma leen jox paas te buñ ñëw dañu may indil weccet ñoom ñaar nañ xam loolu nag dernière chance waa Pikine fii la Eumeu Sène nee nañ bii mooy dernière chance am digganteem ak Franc Eumeu Sène amul fi dernière chance Eumeu Sène amul fi dernière chance Eumeu Sène ñun lu war si ginnaawam yëpp moom xam na ko Eumeu Sène amul dernière chance Eumeu Sène booy cëfër yi yëpp di takk ngem moo leen mën barki alqurani karim te combat bi bu ñëwee dina xam ne moo ëpp Franc doole ñaari yoon non damaa tëjoo Eumeu Sène waaw man Paata Baldé Eumeu Sène ak bërëde boobu nekk kër ñoom Eumeu Sène waaw am lu ma wax leeralal ma dalal sama xel Eumeu Sène na man dégg naa lu ma wax Paata Baldé dégg na lu mu ko wax bu ñëwee arène nationale dinañ ëpp Franc doole ñaari yoon barki Rasulaay booy cëfër nii yëpp Eumeu Sène moo leen ëpp doole moo leen gën a ñamalu xotteeku fuuf kii day wàcc ci tànk yi ne ngeen yaram bi Eumeu Sène ku ko xam-xam ko suuf a ko may lii mu am lii yëpp
mais nag dafa am yóbbante bu muy yóbbante nag. muy lan parcelle nee nañ ma nag mer nañ mer goo xamante ne. muy lan warul dugg Pikine. ngeen koy jéem a xoqatal di ko sànni ay xeer naan ngeen koy agressé. dama ko mooy. nga ne dama ko mooy. Ndiago. kooku doo dégg su ma fekkoon benn en bi laay wàccee. maa ngi ñëw suba damay dugg parcelle mënoo leen si dara. Pikine Dakar la sans frontière. barki sëñ Fallou. waaw. di nuyu promoteur bi Ousseynou. waaw di nuyu promoteur bi nag Ousseynou xam nga. borom Italie xam nga mu def geste bu nice gis ñu ma El Hadj Diouf rek. te live bi yëngu na xam nga. waaw ak ñu ko fekkoon ñëpp Pikine Dakar mi ngi lay bëggee Ousseynou tamit xam nga. li nga tëgg nii xamoo ko si kanam nga koy xam. mais gars yi dañoo bëgg ñu dugal ko si journée Eumeu Sène ak Franc bi. si journée Eumeu Sène ak Franc bi ñoom ñooy bañ. doo dégg man rek damay feesal arène nationale waxtuma Eumeu Sène ñëw tegu sama kaw. Ousseynou war naa waxtaan ak Mansour Ba de. waaw xam naa ne nag lii fi muy mujjee si loxo Mansour Ba lay mujjee ndax affaire yi mi ngi bëgg ëpp loxo nag Ousseynou. ndax sànq bi laa fi jeexee rek façon promoteur bu ne woo na. Ousseynou ba laa fi jeexee rek affaire bu ne woo na ma nekk daa am ñu ma sànn kàddu ba pare. waaw bu tax woote na ñëpp woote. waaw bu tax ñëpp woote nañ. mais man benn kàddu laa quoi te Pikine benn kàddu lañ xam ñoom nee nañ ñu réglé maa ngi gis si bi ñuy dagg seen yaram di gaam seen bopp. génne na Senghor ma ne ko ndax ci mystique nga teg lamb ji mu ne ma teguma ko xanaa Pikine Dakar ñoom ñoo xam mystique Pikine ci mystique nga teg man doo dégg lamb ji lu mu aajoo naa ko def dinaa dem Gambie dinaa dem Touba ah dem Inde fépp naa fa dugg barki nokkool bi toj après garaaw alaaji su ma ko daanee ba toog si dënn bi léppay sotti non na seen xel daal barki sëñ Fallou fu ma jëm ragalu ma ko de mais sama ginnaaw dafa tàng jër ki mafia bi la su ma jógee dëkk jóg àdduna jóg ñu may suivre ñoo bëri surtout maa sama waa abonné maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay waa commentaire yi bàyyiwuma kenn ñëw leen ñu ànd waaw neexal ko ba mu neex bëre bi ñun la lu koy neexal ñun la barki sëñ Fallou da ngeen di bëre wala da ngeen di xeex damay sampa jaaga El Hadj Diouf mu jox ma jox ko ñuy joxante doo dégg dañuy demee ma El Hadj Diouf dañuy bëre samp tànk yi bu ko ñemee te gëm naa ni yabul waa Parcelles ba bay di daw di xaan-xaan daw fan moom la nga koy góor mbaxal yow lay waxal nee na nga bañ a bëri ay bàyyi maa kooku dafa rate temps bi da ko fi bàyyi Pikine Dakar ngay waxal xool ma influenceur Pikine bi lamb ji lamb Pape Sarr la si loxoom laa ko jox lépp lu suba Pape Sarr dina ko def di si woo Jasmine Black kooku daf may jàppale Jasmine Black lamb ji sa lamb la barki sëñ Fallou kooku ku baax muy jigéen bu ñemee xam nga yoonu waaw jigéen du mën góor nga noonu borom baax waaw Jasmine Black ba pare nag kaama xamaale social moo ci mën ko yow mi ngi mel ni xam nga Jasmine Black de bàyyi nag moom social yi ba na ñëpp daw abonné foofu abonné wul chaîne boobu di Pokola TV ak lambu cosaan ndeysaan dinañ leen wan entraînement El Hadj Diouf dinañ leen wan entraînement Pikine Dakar di ngeen gis lépp lu ngeen mais suba nag waaw na ñëpp Pikine ñëw xam nga ëmm ma ñu taal dóoru yi def koofa def nank te drapeau Pikine bi ba biir Parcelles ragaluñu loolu te xam naa yéen tamit ragalul leen loolu wala suba 17h face à face macha allah Pikine Dakar El Hadj Diouf ca Global Textile taxaw na de jarul laajte de lamb ji taxaw na ba suba incha allah